زلال نبي المنتقى سللت على ذوي الفوز بالجنات. jërëjëfe borom Touba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na ci taalifu moo ñu teree réer bismi rabbi samaa'i wa rabbil ardi bismi rabbil arshi wa rabbil kursi. benn buur bi moo tànn yonent bi moom it mu tànn xaadimu rasul ci dend bi ciy waay ji ñu ñoo boole chance ak xaas ku tedd kee ñu fàggul chance ak xaas. chance bi mooy mu def ñu ay murit xaas bi mooy xasidaam yi te duñu nekki marit suñu lépp a sotti tey bu ëllëgee itam dafay sotti coleet man loolu laa gëm te du ñun dong murit yépp a ci yam ñépp la seeni mbir di sotti lii fii laa ci yam ña ko sopp moo wax ne faw dañuy texe ku sopp Ahmadul Xadim mënoo ñàkk texe ndax mbiram dafa darale ba fu ne la koy dugal dafa yërëm jaam ñi ba fu ne la koy dugal ñépp a ngi lay sant Mbàkke moo ñu teree réer kenn du sis ci yow Mbàkke mbaa mu nekki fiir jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. زلال نبي المنتقى سللت على ذوي الفوز